asalaamaaleykum ñu ngi leen di ziare bu baax a baax xale bi ngeen gis ci écran bi képp koo xam ni yàgg nga dugg TikTok di nga ko seetlu ci TikTok bi muy wax moom nag dafa am yoon wu mu topp woo xam ni yërëm naa ko yërëm naa ay bokkam te ay bokkam war nañu jël ay mesures bu baax a baax ci li muy def bokk na ci yi muy wax mooy day wax ay wax yu jéggi dayoo yonente bi dikk na fii la toogoon maa toog ci kaw mu toog ci suuf suñu boroom wàcc na fii ànd ak malaayka yi xar guy gi waxi dof yoo xam ni wax yoo xam ni xamuloo bopp ba xamuloo genn ba moom lay wax ci TikTok bi wax yoo xam ni waxuma la fa mu bokk wante amul menn xel moo xam ni dina ko dégg settantal ko ba pare di ci ànd ak moom wala di ko ci encouragé wala di ci am benn cofeel boo xam ne dina jóge ci yow jëm si ci moom lu dul mbañal nga ko ci jural mbañal nga ko ci ëmbal su fekkee xam nga li mu wax poids bi ni mu toll ni mu doy mais nag xale su fekkee dafa demee nii fa mu bokk nga xam ni foofu la cosaanoo soqi ko fa ñu gis seen doom di dugg ci yenn laxuur yi yenn njaaxum yi ñoo ko war a woo ba mu dikk ñu waxtaan ak moom ci suuf su fekkee waxtaan wa ca suuf jëriñu ci dara fa muy nekk ca kaw ñu fekk ko ca kaw dénoncé bu baax a baax ni kii bërëb sangam la bokk wante la muy def kaccet ñu ci ñun suñu yoon nekku ci bu ko defee seen responsabilité dégagé wu ci ñu bañ a yem foofu fexe ba empêché ko lépp loo xam ne si dina ko yombalal pour mu mën a def vidéo yi di wax yi njaaxumam yooyu nga fexe ko tere loolu fexe lépp loo ko ci mën a xañ nga xañ ko ci bu la jaralee su fekkee jar na yéen ñi nga xam ne yéenay famille am nga xam ne ci yéen la bokk ci yéen la bokk bu fekkee bokku leen gis-gis mi ngi taqal seen der war na leen a jaral ci ba porté ko plainte yoon def ci moom liggéeyam parce que wax yu rëy yu ñàkki teggin yu waxi reewande yi nga xam ne si moom lay nekk di wax ci TikTok bi di ko jëmale ci suñu borom ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaakaar naa nag partagé wu leen ak moom wax yu rëy yi nga xam ne moom lay wax parce que boo koy xool danga naan murit lay tuddoo murit lay woowe boppam wante amul benn bànqaasu murit benn pàcc murit boo xam ni di nga dégg wax ju rëy ji booy bii di wax nii ba pare nga di ci ànd ak moom sama xel di ko rafetlu su fekkee li nga xam ne moom la sa kilifa jàngal moom dafa soriante ak rafetlu li su fekkee sa xelu bopp la aussi dafa soriante ak rafetlu li kon booy bi képp koo xam ni xam nga ko wala ngay mbokkam teel la taxaw ci ay mbiram fexe gàllankoor wax ji ak jëf yi nga xam ne si mi ngi am yomb di ko def ci TikTok bi parce que mi ngi wax waxi réewande waxi jéggi dayo waxi xamadi yoo xam ni ëppante na muy génn ci gémmiñu jullit rawatina koo xam ni dañ ne la fa ngay askanewoo am fa aw tagg fa ngay askanewoo kooku am na aw tagg ci yàlla ak yonente bi tagg woo xam ne si dootul fay nga joox fa dafa def ak wax yenn wax yu salfaañoo yu waroo yu jooyoo yoo xam ne si kenn xàmmewul bopp ba xàmmewul genn ba li ma ko waxee sànq mooy ñi nga xam ne foofu lañ bokk am nañ ci part de responsabilité bu diis boo xam ne si jéem naa jéem tële du leen ci génne xam nga nit ci li muy sàmm dafa mel ni aw bëy nga topp ci ginnaawam bëy wi gépp xeetu sob goo xam ne si sob na ko copte googu noonu du aw lay mukk nga ni dama sonn ci ma bàyyi ko ma ruur toolu jàmbur bi non aw bëy li ngay sàmm nu mu sobee noonu la sa coono di toll wante doo ko bàyyi mukk mu ruur toolu jàmbur ngay layoo naan dafa sob dama dàq mënu ma ci dara ma bàyyi ko mu ruur non foo nekk nu mu mën a sobee noonu ngay àndeek moom fexe koo tere la bëgg a def te nekkul yoon mais booy bi mi ngi jëf-jëf ju salte ci internet bi mi ngi wax ju salte mi ngi wax waxi ku xamadi mi ngi wax waxi ku réew mi ngi wax waxi koo xam ne amul xam-xam wax yoo xam ne si dina yàq deru ñi nga xam ni dañuy wax ni ca ñoom la bàyyi ko parce que dañu jàpp ni dañ ko seetaan muy def lu ko neex